أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الذي لم يلد ولم يولد ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي الخريسي مكي. إخوة الإيمان في كل مكان، نحييكم بتحية أهل الجنة، تحية الذي أوله السلام ووسطه الرحمة وآخره بركة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. mbokk yi nu bokkal yàlla, ginnaaw bu nu musloo seytaane ci sunu ayu bakkan, di commencé suñuy wax ak suñuy jëf ci turu yàlla, di sant yàlla mi nga xam ni amul doom te kenn juru ko, di julli di sëlmal ci sangum mbindeefi muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, mi nga xam ni mi ngi juddoo Makka, bokk ci askan bu ni wax Xurays, def Makka 53 ans, jóge fa dem Medina, def fa 10 ans laxasuwu ji sunu boroom. di leen nuyoo waa àjjana, di leen nuyoo lislaam, di leen nuyu ci nuyu bi nga xam ni nuyu bu matale, nga xam ni njaal benn gi mi ngi bokk ci turu yàlla yooyu di woote jàmm. boo demee ba ci digg bi di ñaareelu moo bi bokk ci turu yàlla yooyu nga xam ni yërmande. baat ba ci mujj nag di barke, te barke de du jëmm waaye jëmm ju mu nekk ñu xam ko, muy asalaamualeykum wa rahmatullah. seen mbokk la, seen wëllëre, seen xarit Oustaz Mbaye ci émission xam sa diine ci seen Jamaa TV. ginnaaw bu nuyoo mbokk jullit yi nu jàkkaarlool, di nuyu di ziyaara xalifa généraux yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew, dem ba Tuuba di ziyaara al xalifatul aam muy sëriñ Muntaqa al Basir, ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal yàlla. ñu jóge fa dugg fa mel ni Tiwaawan ca mbokkam mu baax ma doomu ndeyam ba
nga xam ni seen maam ya ñoo àndan ca ànd bu rafet ba ci seen baay ya ku mel ni Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu ak Seydi Hadji Malick ñoo àndan ànd bu rafet. Sëriñ Babacar Si ak Sëriñ Fallu kazalika ba ci Sëriñ Saalihu ak Sëriñ Mansour si borom daara ji muy dem ba léegi Sëriñ Muntaqa ak Sëriñ Babacar Si Mansour ñu génn foofu dem ba Njaasaan di nuyoo alxalifa muy Sëriñ Bekkaay Kunta mais duñu fàtte Yoof ba Kambureen alxalifa ñu di ko nuyu di ko ziyaara di dem ba Saalum fu mel ni Kawlax Medina Baay wala Léona ñuy nuyu xalifa ya fa nekk di leen ziyaara ba ci cene ba mboolem fu kilifa diina nekk ci réew mi rek ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal yàlla guddal seen fan te yokk seen wér ñoom ñu yor seen ndonay maam yi di leen ñaanal ñu yàgg fi te wér duñu leen ñaanal ni yal na oyof ndax lan yan bi nu yanu mënul oyof xanaa ñaan sunu boroom kay subhanahu wa taala mu téeñal leen di nuyu kilifa aada yi ñi ci biir réew ak bitim réew ku mel ni ar-Rais Seydou Macky Sall moom ak ministre am ak gouverneur am ba ci ay maire am ba ci ñi nekk ci côté am di ko jàppale ba ci monsieur le maire bu Ouakam muy Abdoul Aziz ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal yàlla. bu ñu jógee foofu nag ñuy DC muy borom këru Jama TV ñu koy wax Wuri Ba di ko ñaanal yéeneem mébétam bëgg-bëggam sunu borom subhanahu wa taala yal na ko teg loxo yéeneem ci diine ji ak taxawaayam ak bëgg-bëgg diineem sunu borom subhanahu wa taala yal na ko yëkkati ba ñëpp dégg ko ba ñëpp seen ko rawatina Jama TV DC ñoo ngi lay nuyu di la jox sunu loxo xol di la ñaanal gudd fan ak wér ak sutura ak teraanga ak jàmm yal na la ko yàlla defal bu ñu jógee foofu nag dem ba Mbarak lu xulle di ñaan di nuyu di ziyaara al imam ak naibam muy imam Pape Khoule naibam di Ousseynou Mbaye di leen ñaanal gudd fan ak wér képp ku nu jiite rek yal na saa borom subhanahu wa taala nangu seen julli di dem ba Amérique di nuyu sunu xaritu bopp Adama Gom muy Ada Khoule ñu ngi koy nuyu di ko jox sunu loxo xol mais du ñu fàtte Xadim Sarr ca Espagne dem ba Kaolack nuyu sunu jigéenu bopp muy Binta Njaay di nuyu koo xam nag kenn la ci ñun muy Ndey Faatu Ngom dëkk ba Gusaas di doomi mère Xadi Mbaay ak doomu Pa Mbay Ngom mbokk yi ginnaaw bu ñu jógee foofu nag bala ñuy commencer sunu émission am na ay laaj yoo xam ne jotoon na fi jaar laaj yooyu luy toll ak juróom-ñetti laaj ñu jéem a tontu seen boroom lu nu ca xam lu nu ca xamul ñu delloo leen ko wala ñu seeti ku nu ca tane ci laaj yooyu
ku mel ni madame Coly laajam dafay laaj ni ku doon julli mooy penku xamul ni kat mais masalan mu tukki woon dem foo xam ni xàmmewul fan mooy penku bi mu julli te bi muy julli jubluwul penku bi mu paree ñu wax ko fi nga jublu woon du penku naka lay def madame Coly loolu mooy laajam. ku mel ni madame Amar dëkk ca lycée Wakam moom dafay laaj ni ku doon julli fàtte sujudu xabla naka lay def. lan mooy sujudu xabla mooy sujud bi nga war a sujud avant ngay sëlmal xabla baatu arab la mooy avant baxda mooy après nee na da doon julli nag mu jamuut ba mu jamuut muy juum nga mooy dafa war a na sujud avant muy sëlmal mu fàtte ko muy wax kooku lan mooy atteem ci diine. Mariama Bintey dëkk fii ci cité Alaaji Malik ne dafay laaj ni moom yéeram dafa amoon sobe muy doon waaj pour raxas ko am lu mu jàpp ba xelam génn ca nee na nag bi mu ñëwee mu fekk sobe bi wow xamatul ban place la sobe bi nekk mu ni moom kooku lan la ko sariatul islaamiya wax lan moo ko ca war. ñetteelu kii laaj muy Maguette Diop cité Assemblée nee na da doon jàpp fàttee sëlmu mu ni moom naka lay def ndax dafay dem commencé wat njàpp mi à zéro wala naka lay réparer njàppam moomu. Mor Caam caaro yi nee na day laaj ndax imam buy julli dafay yéene ak imaamam wala déet muy fas yéene nekk imaam mu ni ndax daf koy def wala du def loolu muy laaj kooku lan la ci sariya wax. Seynabou Seck Géejawaay nee na dafay laaj ni dafa tëdd di nelaw mu gént ni mi ngi ànd ak boroom këram mi ngi nekk ak moom daal mu ni ndax moom bi mu yewwoo war naa sangu walla warul sangu loolu lay laaj lan la ci sariatu islamiya wax. Ibrahima Dem cité Avion nee na da doon julli ci jàkka ji ñu ànd ak imam bi imam dafee première rakka ba ci deuxième rakkaam imam war a toog taaya nee na imam taayawul nag dafa jug taxaw mu ni nag ñun ñi ci ginnaaw naka lan war a def mu ni bëgg na ku ko leeralal foofu. madame Xumma Liberté 6 nee na da doon naafila fàtte tari fatiha
mu tari rek deuxième suratam te bi mu demee bay fàttaliku ni moom jàngul fatiha nee na sëgg na jàpp ci ay oomam ba siggi mu ni ndax dafay répété fatiha bi wala naka la war a def mbokk yi loolu moo ci ñëwoon ci ay laaj ñu jëm ko tontu la te sunu kamtulaay kartan soog a dem ci sun waxtaan képp koo xam ne am nga laaj bu la neexee mën nga ko dugal émission bii di ñëw incha allah ñu tontu la whatsapp sinon nga woote 77 310 66 82 yaakaar naa madame Coly moo jiitu woon ci laajam ki nga xam ne dafa mooy penku waaye xamu ko woon dafa jóge fii dem Fuuta sinon mu jóge fi dem Casamance bi mu demee heure julli jot xamul fan mooy penku mu lal si jaadam julli bi mu jullee ba sëlmal mbokkam ni ko de yow da xam naa li ngay gan moo tax waaye fi nga jublu de du penku côté bii la kooku dafay reprendre julleem parce que heure bi weesuwul waaye bu dee biñ ko koy fàttali boobu heure julli ba passé na première heure passé na bu deuxième heure passé du baamuwaat julleem mais biñ ko koy fàttali ci biir waxtu wi la kooku dafay baamuwaat julleem kon madame Coly bi nga sëlmalee ñu wax la ko da ngay baamuwaat baamu mooy répété waat mooy defaat sa julli madame Amar mini bi muy julli dafa juuman te njuumte li mu njuum li koy defar mooy sujudub xabla te sujudub xabla mooy sujud bi nga war a sujud avant ngay sëlmal te sujudub xabla ki mu war mooy ki wàññi te bu ñu waxee wàññit wàññi sunna la ndax ab farata kenn mënu ko sujootal ngir imam Malik nee na farata kenn du ko sujootal ab farata moom da nga koy indi rek mais sunna boo fàtte moom des na ko sujootal léegi nag moom daa fàtte woon te xam na ni li mu fàttee tabaarakallahu mi ngi ko war a sujootal sujudub xabla mooy avant muy sëlmal mu ni nag kooku naka la war a def boo demee ci téere bu ndaw boobu ñuy wax Laxdari nee na bu fekkente ni da ngaa fàtte sujudub xabla muy sujud boo xam ni da nga ko war a sujud avant ngay sëlmal nga waran ko def fàtte ko ñaar moo am bi nga koy fàttaliku booba yaa ngi ci biir jàkka ji sinon bi nga koy fàttaliku génn nga jàkka ji ba dem sa kër ba nekk ci yeneen ñaar yooyu nag benn bokk ci sa morom àtte Laxdari nee na bu fekkente ni bi nga koy fàttaliku yaa ngi ci biir jàkka ji muy da nga sëlmal bay def sa baqiyatu saalihaat sa xel ñëw ni kat waral nga def sujudul xabla nee na da ngay daal di sujud ko ci sensé soo ko defee wàcc na la mooy première atte bi deuxième atte nee na bu fekkente ni bi nga koy fàttaliku génn nga jàkka ja ba dem kër ga ba nekk ci yeneen nee na sujud ba yàqu na julli ga yàqu na da ngay julliwaat loolu la Laxdari wax muy ci ngiru imam Malik nee na wa man nasiya képp ku fàtte sujudul xabliya sujud boo xam ne avant ngay sëlmal la nga fàtte ko nag xataa sallama ba sëlmal ba pare da nga ko war a def nga fàtte ko wax asalaamaaleykum mais bi nga waxee asalaamaaleykum sa xel ñëw na nee na sajada da nga koy daal di sujud
in kaana xariban bu fekkente ne daa nekk lu jige loo xam ne yàggul bi nga koy fàttaliku waaye wa in taala bu fekkente ni yàgg na aw xaraja min al masjid sinon nga génn jàkka ja batalat yàqu na sujud boobu nga war a réparer sujud bi yàqu na wa tabtulu salaatu sa julli yàqu na kon madame Amar bi ngay fàttaliku sujud bi bu fekkee booba yaa ngi ci jàkka ji yàggul da ngay daal di rot rek sujud ko sa julli baax na muy première atte bi waaye madame Amar bu fekkante ni bi ngay fàttaliku sujud bi yàgg na yaa ngi julli woon tisbaar dem ba takkusaan jot sa xel di soog a ñëw ni yow bi ngay julli tisbaar am na sujudu xabla boo war a def nee na sujud ba yàqu na julli ga yàqu na tisbaar jooju da nga koy reprendre leer na wala leerul loolu la ci ngiru imam Malik wax monsieur Diédhiou Grand Yoff mu ni moom da doon julli jaxase ci sóoraat yi muy wax ndax julleem baax na wala baaxul monsieur Diédhiou képp kuy julli di tari alquran dugal ci alquran ji beneen baat bu bukkut ak alquran kooku boo jullee ba pare da ngay sujjóot ba'da salaam mooy après sëlmal da ngay julli nga juum fàtte dugal ci benn baat boo xam ne baat bi du alquran mais tëyoo ko moo xam baatu arab la moo xam baatu lu mu doon nee na loolu nga yokk ci julli gi yokk ko ci alquran ji te bokku ci nee na da ngay sujjóot boo sëlmalee ba pare muy ba'da salaam ba'da mooy après soo jullee ba pare ba ni asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah daal di sujjóot ñaari sujjóot loolu moo koy réparer julli nag moo gën a dëgër julliwaat beneen julli bu bees moo gënal yàlla moo tax kuy julli war nga xàmmee farata war a xàmmee sunna war a xàmmee ngëneel xàmmee leen war a sujjóotal ak leen dul sujjóotal waaye nag monsieur Diédhiou nee na bu fekkentee ni la ngay ca jaxase ci biir alquran la nee na kooku dara waru ca masalan ngay julli tari fatiha ba pare commencé isa jaa nasrullahi wal fathu jóge fa dem ci xul huwallaahu ahad sinon nga dem ci l'autre sourate nee na mélange googu nga mélangé dara nekku ci parce que gënoo alquran waaye bu fekkente ni da ngaa yàq maanaa ba wala nga yàq kalima ba kooku da nga koy sujootal même bu fekkee maanaa alquran bi nga yàq sax da nga koy sujootal waaye nga génn ci suraat bi dem ci suraat bi yàqul julli pare nga ci fatiha nga ni tabaraka lasi bi yadihi mulku wa ala kulli shay'in qadir lati xalaqal mawta wal hayata li yabluwakum ayyukum ahsanu amala ak ñëw ci malik naas ilahi naas min sharri waswasi xannaas loolu yàqul julli parce que gënoo alquran dégg nga wax ji wala déggoo wax ji waaye bu fekkente ne da ngaa yàq maanaa bi war na wax naa si nga ni naari yàq nga kalima bi yàq maanaa bi ndax kalima bi bu yàqoo rek maanaa bi day yàqu kalima bi mooy baat bi bu yàqoo rek lam doon sonifié loolu yàqu na léegi leneen lay sonifié leneen lay firi mun lu kooku da nga koy sujootal kon monsieur Diédhiou ki dugal ci alxuraan beneen moo bu ci bokkul daf koy sujootal ginnaaw bu sëlmalee ba pare bu dee daa jóge ci sóoraat bi dem ci sóoraat beet loolu yàqu ko mën nga commencé sóoraat avant muy àgg bu la neexee sujoot bu la neexee dëgg rukkoo tari nga fatiha ba pare commencé qul a'uuzu bi rabbi naas wala malik naas ilahi naas bu la neexee sëgg jàpp sa sënu loolu yàqul julli
kon Moussa Diédhiou loolu mooy laajam. ku ci am lu la lent nag man nga woote wala nga laaj wala ku am beneen déggin mais ate ngiru imam Malik la. madame Xuma Liberté 6 nee na da doon naafila ci guddi gi moom julli na geewe ba pare di def ay naafilaam waaye bi muy def naafilaam bi mu jugee taxaw mu war a tari Fatiha fàtte ko tari beneen sóoraat ba jàpp ay oomam ba siggi xelam dem ni jàngul Fatiha nan lay def kooku Laxdari yu nee na da ngay continuer nee na siggi nga continuer dem boo paree nga sujjóot avant ngay sëlmal waaye nag dafa wuuteeg farata bu doon jullik farata doo continuer bu doon jullik farata da ngay bàyyi rakka boobu remplacer ko beneen rakka parce que li nga bàyyi farata la lu mot a def attention la ci naafila la wax nee na daf doon naafila bi mu jógee taxaw mu war a tari Fatiha fàtte ko daal di tari suratun fiil yi mooy alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil ba surat bi jeex mu sëgg jàpp ay wóomam def ay tasbihaataan ba siggi bi mu siggee nag ba war a sujjóot rot ci suuf nag xelam xalaat ni moom deful Fatiha mu ni waaw ndax day siggiwaat taxaw jàng Fatiha wala nan lay def nee na comme que naafila la mën na continuer dem ci sujjóotam ndax naafila par 2 rakka la bu sëlmal avant muy sëlmal nag li muy remplacer loolee mooy day sujjóot ñaari sujjóot avant muy sëlmal parce que julli naafila la mu ni waaw bu doon julli farata nag nee na mu ni bu doon julli farata rakka boobu mu fàtte def Fatiha daf koy yóbbu ca popel ba rakkaal boobu dutu ko boolewaat defaat beneen rakka daf koy sànni kon am na différence julli naafila ak farata dégg nga madame Xuma nee na fa man nasiya képp ku fàtte Fatiha nga fàtte koo tari bi ngay julli fi naafilatin waaye yaa ngi ko fàtte ci julli naafila wa tazakkara nga fàttaliku ko kañ baax da après rukkoo bi nga jàppee say oom ba siggi ci nga koy soog a fàttaliku mu ngi nooy def Laxdari yi nee na tamaada wéel tamaada continuer dem ci sa sujjóot bi mu ni waaw boo continuer Fatiha boobu léegi nag mu ne wa sajjada da ngay sujjóot xabla salaamin avant ngay sëlmal waaye nag sujjóot bii ngay sujjóot ak wuy gii ngay wuy di continuer sa julli bi xilaafin dafa am wuute alfaridati bu doon julli farata mu ni bu doon julli farata nu muy def mu ni fa innahu naka rakka bu nga fàtte woon yulqi da nga koy fàtte da nga koy sànni tilka rakkaati rakka boobu ca popel ba nga ko yóbbu après nag mu ni wa yasiidu nga dolliwaat uxra beneen nga wut beneen rakka remplacer ko bu doon julli farata la wax mais bu dee naafila doo sànni rakka bi kon madame Xuma comme que naafila la yow da ngay continuer après nga sujjóot xabla salaam Seynabou Seck Géejawaay nee na dafa tëdd guddi di nelaw gént ni mi ngi ànd ak borom këram muy ñoo ngi jaxasoo muy ñoo ngi sëy ngeen baal ma ci baat bi nee na bi demee ba fajar mu yeewu mais bi mu yeewoo moom xam na ni gént na doon ànd ak borom këram mu ne waaw man ndax gént goo ma gént doon ànd ak sama borom kër ndax sangu set war na ma ci wala déet Laxdari yu nee na yow Seynabou Seck na nga xool sa yére yi nga fanaanoo
bu fekkente ni yére yi tooy na am na lu ci taq bu boobaa da ngaa war a sangu set waaye bu fekkente ni yére yi dara nekku ca nee na sangu set waru la da ngay jàpp rek nga julli sa suba. kon ku gént ni yaa ngi ànd ak sa morom moo xam góor wala jigéen soo yewoo ci gént gi da nga làmb sa yére yi nga yor sa yére boo ko xoolee am lu ca nekk sangu set war na la mais bu ca dara nekkul doo sangu. wa man raa ku gént fi manaamihi ci say nelaw ka annahu mel ni yow moomu kat yu jaamihu da ngay sëy waaye walam yaxruj génnewul minhu ca gént googu man yu ndox falaa say alayhi dara waru ko ca gént googu. kon Seynabou Seck bu fekkente ni génn woo dara sangu waru la kon loolu mooy laaju Seynabou Seck. Ibrahima Dem ca cité avion mu ni ci jàkka ji dañuy julli ñu ànd ak imam bi imam defee première rakka ba def deuxième rakka imam war a toog taaya mu fàtte ko jug taxaw mu ni ndax ñun dañuy ànd ak imam ci taxawaay bi wala ndax dañoo war a toog def suñ taaya buñ paree dabi imam loolu lay laaj lan moo leen war. sa imam bu jugee taxaw ci fu mu war a toog taay sabbal ko waxal subhanallah boo waxee subhanallah moom dina xam ni dafa juum bu fee mu àgg suuf waaye boo nee subhanallah te moom xamul fan la juum moom imam am na droit ni la fan laa juumee nga ne ko place tel laa juumee mu ngeen continuer seen julli wax yooyu ngeen di wax yéen ñaar yàqul seen julli parce que imam dafa juum te xamul fi mu juumee am na droit fan laa juum ndax subhanallah bu ko déggee rek mooy ça veut dire que da ngaa juum am na loo bàyyi loo war a def wala am na loo def loo xam waroo ko def ñaar yooyu benn ci am mais bu ko xamul nag am na droit wax la fan laa amee problème nga ne ko place tel nga amee problème wax jooju ngeen wax yéen ñaar yàqul seen julli. nee na waaye imam bi bu ngeen ko sabbaalee te fekk bi ngeen koy sabbaal moom imam booba ay loxoom ak i tànkam séparé na ci suuf si boobu imam jug na taxaw ba commencé troisième rakkaam nee na bàyyi leen imam continuer te yéen ngeen topp ko nee na ngeen jug fekk imam bu ngeen toog mukk di taaya. wa isa qaama bu taxawee imaamu ko sa imam men rak'atayni ci deuxième rakka te dafa waroon a toog nee na fa sabbih sabbal ko bihi ca njuumte loola imaam kat dafa dem bay jug nii ay loxoom ñoo ngi ci suuf ay bëti omam ñoo ngi ci suuf mu sëgg mel ne luy bëgg a jug nga ne ko subhanallah mu far àgg suuf loolu dara ne ko ca mais bu fekkente ne da nga ko yéex a yëg ba mu jug taxaw ba pare ba commencé tari nee na bu boobaa bàyyi ko waaye soo ko bàyyee na nga jug ànd ak moom fekke ko bul naa damay toog def sama taaya déedéet parce que imam moo la conditionné mu ni wa isa qaama bu taxawee imaamu ko sa imam min rak'atayni ci deux rakkaay ndax dafaa war a toog mu ni waaye fa sabbih sabbal ko ngir yàlla bihi ca njuumte loolu mu juum waaye wa in faaraqal arda fekkente ne daa séparé wu ak suuf si ay loxoom jóge na ci suuf si ay bëti moom jóge na ci suuf si ba mu taxaw nee na fa atba'ahu toppal imam nee na kon booboo nga jug topp ko bu imam pare loolu mu bàyyi mu réparé ko waaye bul toog naa damay toog defar kañ nga am droit ba ñu ànd ak imam bu fekkente ne première rakka imam dafa juum toog nee na yow bu boobaa bul toog jugal taxaw troisième rakka imam war a jug taxaw mu toog
nee na bul toog ànd ak moom. gis nga ni mu amee différence. wa in jalasa fil ula sa imaam premier rakka nga xam ne dafa war a jug taxaw mu juum fàtte ko toog di fa jéem a taaya aw fii saalisati wala ci ñetteel rakka bi nee na fa xum jugal yow wala te gis ma bul toog ànd ak moom jugal taxaw te sàbbaal ko bu ko fee imaam jug taxaw. kon bu ko defee Ibrahima loolu mooy sa tontu ci yéen ñi doon julli ànd ak seen imaam. ñëw ci Mariama Bintey ci lycée Wakam moom moo laajan ni yéeram dafa am sobe mu di ko bëgg a raxas xam naa ñu woo ko téléphone wala am lu mu jàpp ba fàtte ko bi mu demee ba ñu jël yére bi war ko raxas xamatul fan la sobe si nekk mu ni nag nu muy def ndax day lakk yére bi wala ndax daf koy sànni wala nan lay def. madame Bintey Laxdari yu nee na bu fekkente ni gis nga sobe si fi mu nekk ci yére bi nga yor moo xam mbubb la moo xam tubéy moo xam robb la moo xam sér wala pantalon lu mu ci mën a doon mais gis nga fi sobe si nekk nee na soxlawul ngay raxas yére bi yëpp jàppal fi sobe si nekk rek nga jël ndox raxas ko ba sobe si deñ. gis nga sobe si mi ngi jàppal fit raxas ba mu set waaye nag ndox mu set nga koy raxase doo ko raxase ndox mu am saabu doo ko raxase ndox mu am awru zawal doo ko raxase ndox bu am odeur doo ko raxase ndox bu couleur am sensé doo ko raxase ndox bu am goût. lu mat a def attention la. gis nga ndox bi lay laabal ndox bu set lay doon lan mooy ndox bu set mooy ndox naturel mooy ndox boo xam ni couleuru ndox bi sensé wul goût ndox mi sensé wul odeuru ndox bi sensé wul sinon bu sensé yàlla sunu borom subhanahu wa taala moo ko sensé bu dee yàllaa ko sensé dara nekku ci ndox mi baax na laam na waaye bu dee doomu aadama moo ko sensé ndox mi laabul mën na togg waaye munta jàpp munta siwu munta laabu munta dindi sobe munta sangu set bu dee ni li ko sensé nag yàllaa ko ci def comme lu mel ni ndoxu géej am na xorom mais laam na mën naa jàpp mën na sangu set pourquoi parce que xorom bi yàllaa ko ci def. am na dëkk yoo xam ne seen teen dafay saf wala day couleur day changé kon ko loolu daal dëkk ak ndox ma mu yàllaa ko ci def loolu wàññiwu ci dara changement bi muy bañ mooy doomu aadama bi def ci changement nit ki bu ko nit changé rek ndox ma légalatul dégg nga mu ni Bintey kon da ngay wut ndox mu set ndox moom boo ko utee nga xool fi sobe si nekk nga raxas sobe si waaye nag yow li nga wax nee nga sobe si daf laa réer xamutoo ban place la nekk ci yére bi Laxdari wi nee na bu boobaa mbokk mi yére bi lépp ngay jël raxas ko xamoo fi sobe si nekk yére bi lépp ngay jël raxas ko mu ne wa isaa ta'ayyanati boo gisee an najaasatu sobe si fi mu nekk xusila da ngay raxas mahalluha place sobe bi rek ngay raxas fa in altabasat bu fekkente ni dafa lënt mooy dafa réer dafa wow xamutoo fan la sobe si nekk mais wóor na la ni yére bi am na sobe xusila saw bu kulluhu raxasal yére bi lépp kon madame Bintey yow yére bi lépp ngay raxas parce que xamutoo fan la nekk
Maguette Diop cité ensemble nee na da doon jàpp fàtte sëlmu ndax njàppam baax na wala baaxul ndax sëlmu farata la waaye Maguette dañ lay laaj ni la bi ngay rappelé wu sëlmu bi nga koy fàttaliku ndax booba njàpp mi pare na wala booba njàpp mi pareegul wala da ngaa jàpp ba pare bay lal sa sijaada dem bay bëgg a kàbbar sa xel dem ci ni yow bi ngay jàpp kat fàtte nga sëlmu ñaar yooyu la lay laaj fan nga ko ci fàttalikoo. mi Laxdari yu nee na da nga wuri nee na bu fekkente ni bi ngay fàttaliku sëlmu bi da nga commencé jàpp raxas say loxo def sa gémmañ def sa bakkan wala sëlmu nga sote ko raxas say loxo commencé dem ci sa bopp bi nga demee ci sa bopp rek sa xel dem ci ni yow sëlmu woon nan ngay def ndax da ngay continuer wala nooy def nee na bu boobaa comme que def nga sa bopp da ngay dellusiwaat sëlmu boobu nga fàtte woon bul tëb tëb def sëlmu la nga war a def avant sëlmu loolu ngay def muy lan saraxandiku da ngay sarax xam nga saraxandiku defan nga ko mais da ngay saraxandiku sëlmuwaat boo sëlmoo lii raxasal nga ko jërul defaraat bopp bi defar nga ko jërul defaraat ñëw ci say nopp raxas say tànk boobu mooy bi nga koy fàttaliku boobu yaa ngi ci biir njàpp mi waaye bu fekkente ni bi ngay fàttaliku sëlmu bi jàpp nga ba pare bay lal sa sijaada pour julli nee na bu boobaa bu sa xel demee ci ni kat bi ngay jàpp sëlmuwoo te lal nga sa sijaada yaa ngi bëgg a julli nee na jëral benn satala ndox nga sëlam sa kanam continuer sa julli am nga sa njàpp dara nekku ci moom la naa wa man nasiya képp ku fàtte fardan farata min aadaihi ca cëri njàpp ya fa in tazakkarahu boo ko fàttalikoo bi xurbin ci booba yaa ngi ci biir njàpp mi përegoo faalahu na nga ko def waaye bala nga ko def wa ma baxaduhu na nga def la ko jiitu cër boobu nga fàtte avant nga koy raxas na nga raxas cër ba ca ginnaawam ba pare soo ko raxas cër bi nga fàtte waaye wa in taala bu fekkente ni dafa yàgg jël temps faalahu da nga koy def wax dafoo len la nga fàtte woon dong ngay def daal di julli sa julli waaye nee na bu fekkente ni bi nga koy fàttaliku booba julli woon nga ba pare man bi may jàpp takkusaan damaa fàtte sëlmu ma daal di pare lal sama sijaada julli takkusaan bi mu julli takkusaan ba toog di tasab yor sama kurus def sama baqiyatu saalihaat sama xel ni hee waaw man nakate bi may jàpp sëlmu woon naka laay def nee na bu boobaa da ngay jël satala salam sa kanam takkusaan boobu nga julli woon da nga koy reprendre nee na waaye njàpp mi doo ko reprendre sëlmu ba nga fàttoon rek moom ngay def daal di reprendre baamuwaat takkusaan jooju nga fàtte woon kon ñetti at la wax yow mi fàtte woon farata ci téeri njàpp yi. Mor Thiam Caaroy mu ni ndax imaam am na droit yéene ak nekkam imaamam ndax loolu sart la boo demee ci téere bu ñu wax asmaa yu nee na imaam amul droit yéene kenn sartalu ko ci moom mu yéene ak imaamam lu dul ci ñeenti masala yit lu mel ni julli jumaa lu mel ni julli boole comme di boole takkusaan ak tisbaar ak lu mel ni julli xawf muy julli ragal ak lu mel ni julli wuutal muy imaam nekk na ci jàkk ji di julli def première rakka dem ba ci deuxième rakka mu am problème
moo xam njàppooma yàqu wala moo xam daal mënatu la continuer daal mu jël loxoom sànni ko ci ginnaaw pour jël kenn mu ñëw remplacer ko kii remplacer dafay yéene. julli ragal moom it mooy bu musaana jàkkaarloog noonu julliti di julli jàkkaarloog ñi gëmul yàlla julli googu imaam day yéene ak imaamam. julli boole muy boole ñaari heure am na fu la ko lislaam di maye kooku dañuy yéene julli jumaa noonu waaye lu mel ni juróomi waxtu yi yooyu julli imaam du ci yéene ak nekkam imaamam. kon bu ko defee lu ci jub ci sunu boroom la lu ci dul noona ci mat di doomu aadama la loolu moo fi ñëwoon ci ay laaj képp koo xam ne am nga laajit soo wootee ci 77 310 66 82 incha allah sa laaj li nu xam den ci tontu bu neexee yàlla. kon mbokk yi bu ko defee laaj yooyu ñoo fi ñëwoon lu ci dul noona na ngeen nu xam ne mat dëgg doomu aadama la lu ci jubit ngeen xam ne ci yàlla la. ginnaaw bu nu sante sunu borom nag julli ci sallallahu alayhi wa sallam képp ku am laajit yow mi jàkkaarloog ñu dinu seetaan numéro bi yaakaar naa mi ngi ñu affiché mën nga woote dugal sa laaj boo dugalee li nga laaj bu fa suñ xam-xam àggee ci joni ñu daal lay tontu léegi bu fekkente ne lu ñu wër a wëreet ñun la may nu ba ajuma bi dellu siwaat ñu dem xooliwaat téere yi wala ñu laaj ku nu raw mais ala kullu xaalin xam sa diine la tudd ku nekk lu la réer ci sa diine am nga droit laaj ko. tey nag xam sa diine ginnaaw bu mu leen ndokkeelee ci feet gu màgg gi nga xam ne moom la ñu génn muy tabaski xale yi di tooñ naan neex te dagan di ñaan sunu borom subhanahu wa taala lim ci diglee ci yiw yal na ko sunu borom fay te bu nu ko fayee yal nañ ko muurloo di leen ci ziyaara bu baax di leen ci balu àq di leen ci bal àq ndeysaan saxaaba yi ñoom bu musaana génn benn jaamu yàlla moo xam weeru koor la moo xam aju makka la moo xam tabaski la moo xam lu mu doon ndeysaan mbokk mi fa tabarakallahu daan jooy yu metti bu leen laajee waa lan moo waral ngeen di jooy ñu ni ñaar bu jëkk bi wóoru na ba xam liñ doon def est-ce que yàlla nangu na ko wala déet loolu moo leen daan tax di jooy ñaareel bi ñu ni wóoru leen ba xam année bii di ñëw den ko mën a fekkee ba man ko defaat nga xam la mu ci rëccam ñu dabu ko lañ ci defoon ci lu baax ñu yokk ko ñaar yooyu mbokk mi moo daan tax ndeysaan saxaaba yi daan jooy ndax ñoo ngi nii tabaski dépassé na est-ce que den fekkee tabaski déwén li ñu ci rëcc est-ce que mën nañ ko dabaatal ndax est-ce que liñ tabaski suñu borom nangul nañu ko li ñu ci def loolu moo daan tax saxaaba yi daan jooy ndeysaan wallaay ndeysaan ba tax nañu ziyaar leen ci bu baax a baax ndokkeel leen ci ñu dëgmal benn bis nag muy bis boo xam ne ku nekk war nga ci bàyyi xel ndax arab mooy wax ni li kulli makaanin maqaalun
jamono bu nekk ak waxoom ñuy waajal ay élection muy 31 juillet nit ñi préparé ko ci jàmm kaay leen dénk ma jërul xeex jërul xuloo jërul werante kaay leen dénk ma jërul xeex bu ko defee ku nekk woote jàmm bëgg jàmm dox jàmm wax jàmm sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu daan wax ni bu élection jotee daan wax ni ku am ñaari carte na nga denc benn bi sànni benn bi nee na ku am lu dul benn carte rek nag nee na nga ko denc loolu li muy jàngale mooy am nga sa carte woo wotee teel sa làmmañ waaye bul di dox di yor sa làmmañ bëgg yor carte bi ci des xam nga làmmañ bi carte la carte wet carte la mu ni teel sa dencal sa carte muy sa làmmañ boobu teeku jël sa carte dugal sa poos ba bis ba jot nga dem joxe ko ci jàmm ak salaam waaye bul saaga sa moroom bul xuloo sa moroom bul xeeb sa moroom nga seet kala doy kala neex ka nga wóolu jox ko sa carte bu ko defee même leader yi nguur yàllaa ko yor yàllaa koy joxe ay pexe joxewu ko ku nekk nga am ca gëm yàlla ànd ca ragal yàlla xam ne sunu boroom pare na élection jërul xuloo jërul xeex déedéet bu ko defee ñu waaj ko ci jàmm def ko ci jàmm ñaari leader war na mën a daje benn koñ ñu campagne ñu kaf ree leader bu nekk tooñ sa moroom ni ko nii laa lay def ci tooñante waaye war noo nekk ay noon wala doo jaar fit loolu du lislaam du teggin du respect ndax politique xaraamul mais defin wi ki koy def mooy araam ci moom ni mu koy defee mais politique baax na Omar ibn Khattab moo tegan gis nga gouvernement boobu mu tegan ay l'impôt yu yëpp mu indi ko kon politique dara nekku ci ndax xubbul watani min al iman bëgg sa réew ci gëm yàlla la bokk waaye nag réew mi nga bëgg wala alalu réew mi nga bëgg mooy problème te kenn kum ci mën a doon na nga am sa personnalité sa dignité bu la kenn jënd na la wóor ni yow mi fal ki nga fal bu ëllëgee sunu borom daf la koy laaj lépp lu mu def kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi wallaay ndeysaan sa carte bi nga yor na nga xam ki nga koy jox mooy kan bu la ci mbokk dugal bu la ci yaama neex dugal bu la ci parparloo dugal ki nga koy jox de bu ëllëgee di lu mu àtte wala lépp lu mu doxal am nga ci part de responsabilité yow mi ko fal ca kanamu yàlla sunu borom subhanahu wa taala mooy wax ci alquran bi ni
summa la tusalunna yawma isin ani naimi bisa ngi ñëw den la laaj xewal yooyu nga xam ne amee woon nga ko sa bët bi lan nga ci doon xool sa nopp yi lan nga ci doon dégg parce que de jox naa la nopp mais am na ku ma ko xañ du dégg bët yi ma la jox ngay xool na nga ci xool loo war a xool parce que doomu aadama comme yow xañ naa koy bët muy dox di làmb te yow ma jox la ko sa làmmañ bii nga yor lépp lu ci wax na doon loo xam maa yalfisu min qawlin illa ladayhi raqibun atid bépp kàddu bu wàcc rek noté nan ko te lan moo tax ñu noté ko ëllëg doon la laaj pourquoi nga wax liit kon boo demee ba yëkkati sa làmmañ sa moroom a ngi ci koñ bi mënul wax dafa muuma sa tànk yi la yàlla dénk nga ci dox boo ci dox na nga ci dox farata nit a ngi ci puus-puus nit a ngi tëdd fi mu tëdd mënul jóg yàlla ni na xewal yooyu ma la jox xewalug nga am carte d'identité xewalug nga am carte boo mën a voté xewalug nga mën a dox dem sa carte yi fa nga koy sànni yàlla ne na bu ëllëgee dinaa la laaj pourquoi nga jox ko kii kon na nga xam ki nga koy jox mooy kan bul ko jaay ci 5000 francs du ngor léeg-léeg sax ma ni nit ñi dem na ba sax xari ak bëy ñoo leen gën a seer ndax boo yoroon 5000 francs boo demee daral pour jënd xar doo mën a am xar doo mën a am bëy mais léegi 5000 francs nga yor nit jaay la kartam jaay la dignitéem jaay la personnalitéem dëggal nga naan 5000 même 2000 francs ñu luyee ci nit ak dayoo bi mu amu ci yàlla nga xam ni sunu borom subhanahu wa taala dem na ba ni nit de moomay représenté ci kaw suuf moom laay jël def ko xalifa inni jaaxalun fil ardi xalifa mais nit kooku war na xam mooy kan warul nekk ni fooyee mais li ma wax dem na ba xari ak bëy ñoo gën a cher demal dara nga yor sa 5000 francs wala sa 2000 francs est-ce que mën nga am xar mënoo ci am xar mënoo ci am bëy te 2000 francs boo ko yoree léegi am nit boo yoroon 42000 léegi nga am 42 personnes ñu dikk fees dell say oto topp la foo taxaw ñu taxaw fa ma ni mbokk mi waxuma 2000 waxuma 5000 10 000 francs bu la ko nit joxoon nga jaay ko sa carte fii ak juróomi at ngay dund ci problème ci nu nekk muy ci sa wàllu diine muy ci sa wàllu ni ngay nekkee ndax ne leen wóor ni ñi ngeen defal ëllëg yéen a yëkkati seen baat jox leen ëllëg ñooy indi atte yi te alxuraan nee na wa man lam yaqum bi ma anzalallah ñetti yoon la ko tegale de wallaay ndeysaan képp ku atte woowul li yàlla wax mu ni kooku tooñkat la képp ku attewul li yàlla wax mu ni faasiq la ab saay-saay la mu ni képp ku attewul li yàlla wax gëmoo yàlla kon sa carte bi xamal ki nga koy jox mooy kan kuy xeex diine bul ko ko jox ndax ñi ngeen koy jox ëllëg ñooy woote luwaa yi luwaa buñ fi validé nag bu ëllëgee di nga ko lijjanti ak yàlla kon mbokk mi bu jàpp ni da nga am jot rek dem di vote ci wote farata la ci yow bul toog ni duma vote déedéet parce que ci réew mi nga bokk waaye seetal ki ngay woteel
xamal ki ngay wooteel ki nga jox sa carte mooy kan xam ko. na wóor ni de képp koo xam ne wooteel nga ko bépp bu àtte boo xam ne dogal nan ko yow am nga ci part de responsabilité boo xam ni ëllëg ci kanamu yàlla sunu boroom subhanahu wa taala dina la ko laaj. kon bu kenn ñëw di la wàccal saaku ceeb ak di la baab ak déedéet ak ci comme ci mën a doon xool ko ak ragal yàlla am fan la toll ndax am na yërmande ci nit ñi mbindee fi yàlla yi ndax am nag ragal yàlla yooyu yëpp lu mat a seet la ndax sallallahu alayhi wa sallam mooy jàngale ni sinfaani min ummati isa salahu salahu nnaas wa isa fasadu fasadu nnaas al umaraaw wal ulamaaw. jàngalekat bu mag bi ki nga xam ni moom la alquran ni wa ma yantiqu anil hawa ni fa in tuti'u tahtadu su ngeen ko toppee jub ñu ni ko lan moo tax mu ne parce que du waxee bakkanam parce que du waxee intérêt personnel. wa ma ataakum rasulu faqusuhu wa ma nahahu fantahu bu leen joxee jël leen bu leen teree bàyyi leen parce que lim leen di jox mooy li gën ci yéen lim leen di tere mooy li bon ci yéen kenn rek la muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam parce que waxewul intérêt waxewul bakkanam moo tax yàlla ni topp leen ko. moom nee na xeet wi ñaara ngi fi ñaari kuréel yoo xam ni sunu baaxee lépp baax waaye sunu bonee lépp bon. ñu ni ko sallallahu alayhi wa sallam ñan la mu ni buur yi mooy roi yi muy président yi ñu yore wàllu nguur. ñu ni ko ak kan mu ni boroom xam-xam yi boroom xam-xamu diine yi. pourquoi parce que buur yi yàlla leen jox doole bu nu jubee lépp jub waaye bu nu dëngee lépp dëng ñoom buur yi ñoom président yi ñuy jiitu. bu leen nitu diine yi yàlla leen jox teen ñu leen di déglu ñoom it léeg-léeg nga gis ku ci dëgg masala bu nu waree wax it nanu wax muy boroom xam-xam yi woo leen njiiti ngeen teg leen ci dëgg muy président yi leen lii ak lii moo war. maam Abdoul Aziz Dabakh daf ko daan def ci fal député ak président yi ñëpp muy jamono Abdou Diouf da ko daan woo président boo ko bëggee dimbali dee ko wax dëgg parce que bu jubee ñëpp jub. par exemple bi ma ci joxe masalan a Seydi Macky Sall mii nga xam mooy al rais fi ne même bu dee demande troisième mandat damay joxe exemple nag kilifa diine yi pourtant wares nañ koo wookat ni ko gor ca wax ja yaa wax ni 2 mandats te boo yëngalee troisième mandat di nga yëngal réew mi ay bakkan mën na ci faatu pour wax la ni même boroom xam-xam yi dañoo war a wax muy xalifa yi ndax ñu ngi leen di diglu dama wax ni même moom bu ko pare woon war nañ koo wookat ni ko réew mi yow danga moomoo ko te ñoom sax ñoo ko ci ëpp doole parce que ñi leen seen njaboot déggale moom déggale wuñ ko noonu ni ko mani yaa waxan ñaar ni ko toog ñaari mandat doo ñetteel nguur du doy waaye nit day dëggu ci li mu waxaan parce que boo ne damay def 3e mandat nit ñi dañ yëngal ni doo ko fi defee te boobaa problème ba muy jur
daray àddina jaru ko loolu wax ko dëgg la moo tax sallallahu alayhi wa sallam ni xeet wi ñaara ci nekk bu nu jubee ñëpp jub waaye bu nu dëngee ñëpp dëng kon bu ko defee te njiit dafay am yërmande njiit dafay dimbalee njiit dafay woyof njiit dafay dugg ci biir ñi mu jiitee di saytu seeni mbir seeni xaalaat ñi nekk ci jafe-jafe parce que yow mi jiite ëllëg ñi nga jiite woon yàlla dina la ko laaj parce que njiit jiitalul boppam yàllaa ko jiital yàllaay seet gox bu ne zone bu nekk mu jël benn nit ni ko xaar ma ci ñii nekkal ci seen kanam bépp zone bu ci manque ndox bu ëllëgee yow mi njiit li yàlla dina la ko laaj bu ci manque courant kazalika ku ci faatu ci lum te warul faatu bu ëllëgee yàlla daf la koy laaj ba moo tax ku xamal li ci njiit sax doo ko jëkkante ji waaye njiit bu dul dugg ci biir ñi mu jiite naka lay xamee seen xaal xoolal ku mel ne Omar ibnu Xattaab xoolal bi mu nekkee xalifa moom da daan tëdd ba guddi mu jóg sol yéreem ngàbb benn bantam dugg ci biir mbeddi Madina yi ci ruq-ruqaat yëpp di xool fan moo ci salte fan moo ci am problème ak di xool ñi nga xam ne mënuñoo nelaw guddi ngir ay problème moom Omar benn guddi muy dox ba dugg ci benn koñ bu lëndëm fekk fa benn jaboot benn meer bu uf njabootam xale yaa ngi jooy wër ko meer baa ngi teg benn cin ci taal bi Seydina Omar ñëw nuyu ko soxna si fay ko ba pare nag Seydina Omar ni ko waaw xale yi lan la ñuy jooy seen jooy yi métti na di ndax danoo xiif wala danoo feebar sinon lu xew pour wax la ni leen njiit day dugg ci biir pour xam nit ñi yan situation la ñuy dund soxna si ni ko de seen jooy yi métti yi de xiif ko waral Omar Seydina Omar ni ko nan la mën a nekkee te nga jël cin teg muy tàkk li ngay togg kay gaaw ci kon mu ñor soxna si ni ko ñetti fan a ngi nii lekkunu naanunu ni ko cin lee ma teg de ndoxam kese ca nekk dama leen ko bëgg a naxee pour ñu am yaakaar ma leen li ñuy togg léegi mu ñor ñu mën a nelaw bala ñuy yow mën a am bët set ñoom seen papa dafa génn àddina te bàyyiwu fi dara may jaboot ju néew doole Omar daanu ci suuf jooy yu métti yónniwul yablewul moom Omar moo dox ak tànkam dem ci këram dem ci leen wax baytul maal bu dee fii xaw ma caisse noire leen waxuma
jël fa luy wàllu dund lu doomu aadama di soxla bu doon léegi ñu ne mu jël fa ceeb jël fa diwlin jël fa suukar jël fa yëpp moo ko yanul boppam di ko jox soxna si mais loolu ndax moom Seydina Omar bu toogoon ci këram ci paleem rek tilim yi di ko ëpp muy sañse est-ce que dina xam loolu te njaboot googu doon jooy ku ci faatoon bu ëllëgee moom la koy sunu borom di laaj moom Omar wallaay pour wax la ni la nit yi loolu moo leen war mooy di dugg ci biir dëkk bi ak marché yi di xool commerçant yi lan la ñuy jaay est-ce que sant sunu clients yi est-ce que ñoo ngi jaay prix normal nit ñi lan la ñuy dund seen facture courant ba cherul seen facture ndox ba cherul est-ce que ñoo ngi dund tranquillement parce que yàlla la jiital nga nekk ci seen kanam te yow la ko yàlla lay laaj bi muy jóg ci guddi gi moom Omar ñu laaj ko mu ni melentaan wi dox ci kaw suuf sax bu amee benn gaañu-gaañu bu ëllëgee man la ko yàlla laaj parce que gaañu-gaañu googu ci sama nguur la ko amee kon yow président tali bi nga war a defar te defaroo ko ba oto daanu fa wala dara yàqu fa ba nit ñàkk ci bakkanam wala nit am ci gaañu-gaañu na nga xam ne kooku même bu ëllëgee yow la ko yàlla laaj parce que tali bi yaa ko war a defar ñi am problème mu ndox bu ëllëgee yow la ko yàlla laaj mais boo wàccul ci terrain bi naka nga koy xamee te kenn ku nekk na nga xam ni lépp loo jiite woon bu sukuraat ñëwee rek nga xam ne yore benn responsabilité amul solo sallallahu alayhi wa sallam ne bi mu toll ci sukuraat kalpeem ñetti dërëm moo ca nekk mu la Sayyidatuna Aïsa ñaataa ci nekk mu ne ko ñetti dërëm mu ne ko saraxe ko alxuraan nga koy nit lii halaka ani sultaaniya nisaan boo tolloo ci sukuraat nga xam ne nguur googu nga yoroon moo xam wala responsabilité boobu nga xam ne amatul njariñ nga war a taxaw ci kanamu yàlla ëllëg mu laaj la kenn par kenn ndax nit ñi ñoo ngi doon dund tranquillement wala déet njiit dafay woyof ku mel ni Harun Rashid xool ko ndeysaan ci woyofam ñi musaan daan ñëw ci palais bi bu wàllu lekk jotee moom moo daan jóg jël satla bi ku nekk moo lay defar pour nga raxasu soo lekkee ba pare moo lay defal xoolal googu oyof njiit dafay maandu alalu askan wi nga bàyyi ko askan wi waaye jël alalu askan wi di maye daganul même sëriñ si nga koy xëpp sax daganul parce que alalu jàmbur nga leen jox te même ñoom sëriñ si waruñu nangu loolu bépp sëriñ bu mën a doon njiit dikk yëkkati ay millions jox la war nga xam ni alalu réew mi la jox joxu la alalam moom ndax lim la jox xale bi nàmp sax am na ci wàll mu dajale ko ñëw jox la naa la addiya ak maa ko ziyaara moomu ko bu lay jox na la jox alalu boppam parce que moom moomu réew mi Omar ibnu Abdul Aziz mun la ko nettalee sa yaram day daw pour war a ni njiit day maandu
nekk na ci nguur gi boo musaan ñëw ngeen di waxtaan ci wàllu réew mi làmp réew mi lay taal. benn bis benn ministre moo ko seet si ñuy waxtaan moom Omar Ibn Abdou Aziz mu taal làmp yi ak clim beeg yëpp bi nu waxtaanee ci wàllu liy dox réew mi ba pare ba waxtaan ba jeex ministre bi ñu nekk ci si yeneen bien seen programme bopp Omar dafa jug fay làmp yooyu dem jëli sondel bi ko lew doom mu taal ko mu ne ko waa lu war a ngay taal sondel bi dama lay wax maanu teen mu ne ko parce que courant bii ñu doon taal jullit yépp ko moom te waxtaan bi doon waxtaan man ak yow lu yëwanal mbiru jullit yi lañ doon waxtaanee lu defar seen affaire biñ demee ba nag loola jeex na ñuy waxtaan suñu waxtaan personnel entre man ak yow suñ mbiri bopp amatuma droit utiliser alalu askan wi léegi sama alalu bopp laa am droit utiliser ko mais xoolama googu maanute xoolama googu ragal yàlla waxuma yow utiliser yow alalu askan wi sax ngay jël di jox ay nit xoolal ma googu maanute ba ci yow miy liggéey sax nekk ci bureau sa heure liggéey waroo nekk ci whatsapp bi parce que heure boobu du sa heure liggéey bi la wala sinon booy whatsapp boobu ci wàllu liggéey bi lay wax waaye booy wax sa soxlay bopp waroo ko nekk ci téléphone bi parce que heure boobu dañ la koy fay war nga bàyyi ba pause jot sinon nga demandé ko sa njiit. am na ñoo xam ne ba ci téléphone askan wi ci la ni woote seeni soxla yaakaar ni ak yow la déedéet musiba la moo xam ne sunu borom mi ngi lay xaar. njiit dafay dimbali ni mu jiite xoolal ma ko mel ne Ousmane Ibn Affan commerçant la woon bu mag at mi nga xam ne dund dafa manqué ndeysaan mu dem wuti woon dund war koo jaay ndeysaan waaye bi mu ñëwee moom commerçant yi ñoo ngi ko ni tegal ko bénéfice masalan bu jënde woon 5000 ñu ngi ko fay 10 000 mais mu xool julliti nga xam ne dund dafa manqué woon ci yërmandeem ak dimbali ñi mu jiitee mu jël dund boobu séddale ko julliti mais loolu njiit war na cee jàngat marchandise yi ni mu seere mais kon président moom war na jël ci alalu boppam fay yenn taxes yi li tax mu seer pour dund bi mën a yomb ci julliti ah pour wax la rek bu ko defee mbokk yi sunu waxtaan jeexul mais liñ aman ci heure moo jeex ñoo ngi nii signalé ni nu juróomi simili moo nu dese bu ko defee tey dañoo dikkan rek pour ñaax jullit yi ñu xam ni watee farata la jullit bu nekk war na ko def waaye war nga xam ki ngay jox sa carte mooy kan na doon ko jub na doon ko maandu na doon ko am yërmande ci jullit yi na nga xam ne sa carte boobu ngay joxe ëllëg boo taxawee ci kanamu borom bi incha allahu dala la koy laaj ñoo ngi leen di fàttaliwaat nag képp koo xam ne am nga laaj rek boo xam ne bëgg nga koo xam ci sa diine muy na nga ko dugal ci 77 310 66 82 ñoo ngi leen di jox dig daje nag ajuma bii di ñëw incha allah ajuma bii di ñëw nag
ñoo ngi war a waxtaane lan mooy ndox mu set, lan mooy ndox mu set. ndax waxaan na li ne xam sa diine benn procédure la boo xam boo ko toppee lépp lu nekk ci sa diine di nga ko xam, xataa ba ci wàllu miraas. bu njëkk ñoo ngi leen indi lan mooy gëm yàlla ak nit ki naka lay def ba laabal xolam ba du bokkaale, naka lay def ba laabal làmmañam ba du fen, naka lay def ba laabal biiram ba du ci lekk lu xaraam. ñuy soog a mën a indi nag naka lay def ba mën a laabal ay cëram, nag lan mooy ndox mu set ak ban ndox moo mën a sangu set, ban ndox moo mën a jàpp, ban ndox moo mën a dindi sobe. ñoo ngi lay jox dig daje ajuma bii di ñëw incha allah. ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen ziyaarewaat di nuyuwaat DG nag muy Wuri Ba ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara muy borom këru Jamaa TV di ko ñaanal gudd fan ak wér ak sutura ak teraanga yal na ko yàlla defal ko njabootam defal ko képp ku ko yéene. di nuyu kilifa diine yi ci biir réew mi ak bitim réew, di nuyu kilifa aadaat ak fépp fu waay nekk rek ñoo ngi lay nuyu. ñoo ngi leen di tuubalaat bu baax nag di leen jégguluwaat nag lépp lu ci jub ci sunu borom la, lépp lu ci dul noona ci matudik doomu aadama la. seen mbokk la woon seen wëllëree seen xarit Oustaz Mbaye ci seen Jamaa TV seen émission xam sa diine. in uridu ila al islaaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa aleykum salaam wa rahmatullah. ñu leen di jox dig daje ajuma bi di ñëw incha allah.